أحببت رب العالمين مع الآمين والآمين وانخاد سكر الآمين لكالكالي وجسدي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yaakaar naa bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono jii ci pak bu sell bi Touba Daarul Karim di benn pak ci pakki xaadimu rasul yi jàkkaarloo ak sang bu sell bi di Serigne Fallou Mbacké xalifa Serigne Modou Fatou Khary waaye mu feggoo ak rakam yépp feggoo ak jëwriñ yi feggoo ak mboolem daayira yi feggootem ak ñu jigéen ñi mu bokkal Serigne Modou Fatou Khary gépp ci njiitil soxna maam Isa moom Serigne Modou Fatou Khary feggoo ak sët yépp doonte ko jàkkaarloo ngeen ak ñun ci jataay bi te waxu ñooteem seen xel dana war a dem ci laylatul xadr kenn mënatu koo tudd Sénégal te tuddoo Serigne Modou Fatou Khary kenn mënatu koo tudd ci Sénégal te tuddoo Daarul Karim loolu nag muy ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu xànd ak wér-gu-yaram jaar ci Serigne Mamor Mbacké xalifa Serigne Massamba ak mboolem njabootu Serigne Massamba Mbacké gépp Serigne Abo Mbacké xalifa Cheikh Mouhamad al Fadal Serigne Fallou Mbacké xalifa Serigne Modou Fatou Khary ànd ak mboolem njabootu Serigne Modou Fatou Khary gépp di ko yëgal taalibe yi soppe yi wëllëre yi am di jàmm yi bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn mu war a doon ñaar fukki fan ak ñaar ci aw koor yemoo ak fukki fan ak ñett ci weeru avril 2023 xam ngeen ni nag ren bu ñu demee ba fukki fan ak benn ci la ñuy amal conférence fi muy conférence bu am solo ñu duppee ko kenn ci njabootuk Serigne Massamba Mbacké di Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Massamba Mbacké waaye xam ngeen itam bu ñu demee ba juróom-ñaari fan ci weeru avril ci la ñuy amal mbale mi ngir wàccaayu màggal gi ku wax bisub Serigne Modou Fatou Khary wax laylatul xadar faw nga wax alquranu karim ba tax na njàng mi nañu ko daan amalee ci pénc mi di ko amal ci jumaa ji ci ñitul Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Modou Fatou Khary noonu rek lañ ko fas yéene amale moo tax tey ñu teew ci kanam Serigne bi fas yéene yëkkati kàddu gi jox ko Serigne Modou Dia mu yëkkati kàddoom ci turu daayira yi bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Abdou Wahab Dieng mu wax ci turu magi taalibe yi bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Mortada Mbacké mu wax ci turu mboolem njabootu Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Modou Fatou Khary bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Bachirou Mbacké mu yëkkati kàddoom ci turu sët yi bu ñu àggalee jox kàddu gi Serigne Sidi Mbacké miy wax ci turu njabootu Serigne Moustapha moom Serigne Massamba bu ñu àggalee jox kàddu gi nag soxna maam Issa Mbacké mu wax ci turu mboolem njabootu Serigne Modou Fatou Khary gu jigéen yépp bu ñu àggalee Serigne Abdou Samad moom Serigne Modou Fatou Khary jël kàddu ci turu Serigne Fallou Mbacké xalifa Serigne Modou Fatou Khary kon ñun ñëpp ñu maasee teewlu déglu Serigne Modou Dia mu yëkkatu kàddoom ci turu daayira yi billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñooy amaan mbégte rek di fàttaliwaat bis bi nga xam ne moom lañ baaxoo amal chaque année muy laylatul xadar gi nga xam ne ñu ngi koy defee ci Touba Daarul Karim ñu ciy soññ mbokk yeeg am ti jàmm yooyu ak wóllëre yëpp rawatina nag daayira yi nga xam ne ñoom ñoo ngànk kër sëñ Modou Fatou Khary di fédération bi nga xam ne ñoo nekk kër sëñ Modou Fatou Khary ak fédération Serigne Fallou Mbacké bi nga xam ne ñoom ñoo nekk Touba ak fédération bi nga xam ne ñoom ñoo nekk Louga ak fédération bi nga xam ne ñoom ñoo nekk Dakar ak fédération bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi fu ñu mën a nekk ñoo ngi soññi ñëpp bàyyiwuñu kenn bis bi nag war a doon ñaar fukki fan ak ñaar di la 13 ñu ciy soññi ñëpp tàmbalee ko nag ci juróom-ñaari fan weer wi ci mbale mi ñu ci war a def ñoo ngi ciy soññi ñëpp ñu ñëw teew ci naka noonu it bisu laylatul xadar ba ñu ngi soññi mbokki taalibe yëpp képp koo xam si ne aju na ci daayira Nuuru Daarayni ak daayira bu mën a aju ci buntu kër yi sëñ Modou Fatou Khary ñi ngi lay soññ ci wàllu liggéey bi ñu àndandoo ko njëkk fi waaye mujj fi defee ko ni ko sëñ bi bëggee kon ñu ngi ci soññ ñëpp di jéggulaat ñëpp nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu yëkkati su nuyoo boobu ci jële ko ci ndigalu Cheikh Modou Fadilou Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñ kër sëñ Modou Fatou Khary
mu jëlee ko ci sëriñ Mamour mi fi nekkal Cheikh Massamba mu yàggal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha boo gisee nu toog fii nag daa daan fi toog yàlla may nu tawfeex nu fekkewaat ko dara xewul lu may la daan xew rek moo xew mooy weer wi nga xam ne mooy weeru sahru Ramadaan moo teru te bi guddi Laylatul Qadr nekk ci biir te ñëpp yàgg koo xam ne sëñ Modou Faty Khary mu di ko dundal doon ko dundal ca biir Touba ba yàlla dogale mi fi bàyyee njaboot gi ñuy am ci juboo ñu nañ ko indi fii ci pàkkam bi ci penc mi ci Daaru Karim di ko fi defee mu gën a yaatu loolu nag ci tax ñu ngi ci wax ci turu taalibe bi yëpp maa ngi taalibe bi ak bokk yi nga xam ne ñoo ko war a bokk ak ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo bëgg ñu jàppale nu ndax xéewal gi am ci guddi googu nu bokk ak ñëpp yéene nañ ko ñëpp ndax guddi gu fees ak njariñ Laylatul Qadr xayrun min alfi shahrin tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa tey nag bi izni rabbi ji moo ci ëpp doole kon nag li ñuy def ñoo ngi ko teg ci ndigal kilifa yi ci la sëñ bi di woote teg ci ndigal di ci woo mboolem buntu këri sëñ Tuubaa yëpp di ci woo mboolem bokk taalibe yi rawatina kër Cheikh Massamba gi nga xam ne noo ko bokk ñu ngi leen ci woo te bëgg ñu ànd koog moom rawatina bokk yi nga xam ne dañ ci daan jàppe ci wet gi ñu ci daan jàppe rek ñu nañ ko gën ko fetliwaat dolliwaat ndax lépp da war a dolliku lépp loo xëye dafa jëm ci sëriñ bi dafa war a dolliku te borom penc mii di sëñ Modou Faty Khary liggéeyal na fii loo xëye lépp luñ ko fi woote rek ak gën a yokk ci lislaam kon nag noo ngi ci woo ñëpp di ci séentu ñëpp te fas ko yéene ànd ak ñoom ni ko sëriñ bëggee mu amee ko ne nu am lan bëgg sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. rawatina njabootu boppam gi mu wax ne mboolem ku mu bokkal sëriñ Cheikh ak njaboot gi nga xam ne ñoo sëñ Cheikh a àndoon di liggéey ci bis bi fi sëriñ Cheikh wëlbatikoo ñu wëlbatiko ànd ak njaboot gi fuñ ci nekk ci biir kër sëñ Cheikh di jàppale sëriñ bi ci biir liggéey bi sëñ Modou nee na mi ngi soññ mboolem kër yooyu ak njaboot gépp ñu mbokkal sëriñ Cheikh tàmbali ci magi taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ Cheikh daan liggéey ci bis bii wala ñu ànd ak sëriñ Cheikh diirub nekkam ak bis yum daan mas a dundal rawatina bis bii ndax sëriñ Cheikh kat ku ne xam na ne bis yëpp ay bisam la woon waaye nag rawatina bis bii ndax moom kat ci dundam bis bu masaana xëy di dund nam daan dunde ak ni mu daan doxale ba bi mu noppee ba nekk ci biir ba génnatul liggéey ba nga xam ne daana ko def ci bis bii Cheikh Mamadou Fadal mii féete ko fa ànd ak rakkam yëpp di ko jàppale ci naal yi nga xam ne doon na ko liggéeyal bàyyam bu tedd ba rawatina bis bii nga xam ne amul lu dul moom sëñ Modou nee na mi ngi soññi mboolem njaboot gi ak mboolem ñi mu am ak mboolem njabootu Serigne Cheikh gépp ak mboolem dawaayir yi nga xam ne ñi ngi ci biir kër Serigne Cheikh ak mboolem daara yi nga xam ne ñi ngi ci biir muy daaray alquran yi ak daaray ahlu tarbiya yi ñoom ñëpp Serigne Cheikh sëñ Modou nee na mi ngi leen di soññu ci ndigal lii nga xam ne Serigne Fallou joxe na ko ci ñu àndante ko ñoom ba mu am ci lu kawe njortam mu amee ko ci nam ko bëggee mu ciy dollee nag di ci sosaat loo xam ne waxtu wii daaw la ko Serigne bi joxoon ndigal loolu muy bis bi nga xam ne dañ ciy fàttali ko suñu jàmbaar ja muy Serigne Cheikh moom sëñ Modou Faty Khary moom mi nga xam ne kat bis bii nga xam ne daana ko dundal daan ko ànd ak bokkam yëpp ak njabootam gépp ak mboolem ku mu amoon bi mu fi wuyjee boromam suñ borom defal ko ci tawfeex joo xam ne mboolem bis yi mu amoon bis ba mu ca gënoon a ràññeeku muy weer wi nga xam ne mooy weeru koor weer wi nga xam ne ci la suñ borom tànnoon bis ba mu ca gën a fonk muy xayru min alfi shahrin joxoon ko sëñ Modou Faty Khary sëñ Modou Faty Khary daan ko dundal ci anam wa nga xam ne ñëpp ràññeeku woon nañ ko ci ba xam ko ci bi sëñ Modou Faty Khary wuyjee boromam Serigne Cheikh téye liggéey boobee ànd ci ak njabootu sëñ Modou Faty Khary ak seeni soppe ak seeni bokk di ko dundal na ko sëñ Modou Faty Khary daan dundale bi Serigne Cheikh liggéeyee liggéey boobu ba wuy ji boromam suñ borom defalaat ko ci tawfeex mu tombe ceeg weer woowa bi mu ci amee tawfeex jooja nag yàlla dimbalewaat ko ci ba sëriñ bi ci ndigalam mu ne nañ ko tombe bis bi nga xam ne ci la daan bis bi mu daan liggéeyale boromam bokk ci bis yi mu gënoon a fonk muy bisu laylatul xadri muy xayru min alfi shahrin ñu ko ciy fàttaliku di ko ci ñaanal sëriñ Modou kat mu ne mi ngi koy soññi di ci soññi mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Cheikh di ci soññi mboolem ñi nga xam ne ñooy ay soppeem ak i bokkam di ci soññi rawatu mbokkuk Cheikh Massamba gi nga xam ne bunti kër yi sëñ Massamba yëpp sëriñ Modou nee na mi ngi leen koy yëgal di ci sàkk ngeen di ko ñaanal ko bàyyi xel di ko daboo bis bi nga xam ne mooy njàngum alquran ak xasida ak mboolem yi ñu ci daan boole bañ di ko gàttandoo bis bañ àgg ci buñ ca àggeet ndigal loolee mu ci amoon ci kilifaam gu tedd gii rek noonu la ko wéyale di ko defee noonee di ko ànd ak njaboot képp te ci ñaan suñu borom nangu liggéey bi Cheikh Mamadou Fadal liggéey yéene ji mu am di ko liggéeyal bàyyam suñu borom nangu ko may ko kattan mu àggale ko ci nen ko bëggee at ne ko ci sagoom ci barke Cheikh Massamba jërëjëf di leen fàttali bis boobu nga xam ne tatanazzalu alayhi almalaika alla taxaafu wala taxsanu
wa tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiha nga xam ne njabootu Cheikh Mamadou Fatih Sëñ Mamadou Mamoun ak Cheikh Mamadou Fatih Xari moo ko taxawaloon ba mu màggee ba toll fii mu toll yàlla def ceeg yaatal ba njaboot gi amoon ci daayira buñ ci sof delloo lépp ci liggéeyub sëriñ bi muy daayira Ahfad njiit la di sëñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Basiru moom sëriñ Modou Fatih Xari ñu kàddu gi moom nañ ci wuutu dañuy ñëw directement rek wax li nga xam ne bis boobu noonu lañ ca nar a jëfandikoo muy am na thème boo xam ne moom lañ ca fas yéene waxtaane di almasiqatu diiniya fi Sénégal wa mu'dalatul ixtiyaarat as-siyaasiya ñu war koo amal ku ñuy wax sëriñ Souleymane Badiane war koo faram-fàcce waxtu wa di ñaar fukki waxtu ak ñaar 22h bis ba di 11 avril tombeek ñaar fukki fan ci weeru koor gi ci weeru wolof wi ñu dara jaale ko jàmbaar ju màgg ju baax joojee di as Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacké moom sëriñ Massamba di ko ñaan yàlla dolli ak leeram xëy mu tëdd ca bari sax njaboot gi nee na ñu ngi ci woo ñëpp nga xam ne ñoom lañ bokkal sëriñ Massamba ñi nga xam ne ñëpp moom lañ bokkal sëriñ Touba ñi nga xam ne ñëpp moom lañ bokkal këri lislaam yi di ci woo buntu kër sëriñ Massamba yi ñu ngi koy tàmbalee ci sëriñ Modou May ba ci Cheikh Abdoul Khabir soxna yee ña nga cay woo ci njaboot gu jigéen nga di tàmbale ci soxna Daba ba ci soxna am Isa nee na it ñu ngi koy fàttali soxna am Isa Mbàkke ahlul café ndax day jàmbaar ci liggéey bi ñu ngi ko ci soññ bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo njaboot Sëriñ Modou Fatih Xari gi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ginnaaw ñoo woote ñëwet ñu gën a yokk seen laxasaay gan ñi fa woo ci bernde ak yaatal kenn bañ leen caa jiitu ndax ginnaaw ñoo woote ñu gën a laxasu gën caa def yi te ñu ngi leen ci soññ bu baax ñaan yàlla defale leen ci ngërëmal sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ak ki mu fi deeloon mu liggéey fi liggéey bu réyam bi bu sell bi ba tax ñu ko fiy woote muy sëriñ Modou Fatih Xari di médecin bi l'islam bi nga xam ne l'islam gépp a ko xam lim liggéey ci l'islam ñépp a ko xam nit daanu wére di ñu indi ko mu faj ko ba mu wér mu delluwaat ak ci njabootam delluwaat ci liggéey mu yaru njabootam kooku l'islam gépp a ko xam kooku moom la ñuy wooteel ci pàkkam bii tey te woote boobu ñépp a ko xam muy guddi goo xam ni suñ borom moo ko indi ci alxuraan xayrun min alfi sahrin génn guddi goo xam ni gën na junniy weer bu ko borom xam-xam yi bi ñu ko gamlee dañ ni juróom ñetti fukki at yoo xam nit ki jaamu na ko yàlla te jaamu yàlla googu ñu nungu ko kon loolu kuñ ci woo rek da ngaa war a ñëw kan ñuy wax ci li ñu waroon a def muqaddima bu jiital gi mooy Serigne Ahmadou mi nga xam ne mooy suñ kilifa moom lañ waroon a jiital ci woote bi waaye nag borom pàkk bi day mel ni moo war a jiitu muy Cheikh Mouhamadou Serigne Modou Fatih Xari ñu ngi wax ci ndigalul Serigne Ahmadou mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim ak jëwriñam jën fi teewal di Serigne Cheikhouna Mbacké ñu ngi woo dañ koy gàttal rek teg ko ci ni ko Serigne Touba waxee ba kullama xalla bi liktifaay xayru min al-kasri sin anaay dañ koy gàttal ndax ñi war a wax dañoo bari ñu ngi woo mboolem daayira yi nga xam ne dañoo aju ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Massamba ci daayiratu lanaam fi xidmatul xadim ci njiital Serigne Alla Ngom ci daayira tarbiya li muridi saadix ci njiital Serigne Ousmane Gueye ànd ko mboolem daayira tarbiya yi jaar kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Massamba ak jokku lanaam bi nekk Dakar ci njiital Serigne Pam Ndiaye ak mboolem koo xam ne dangaa aju kër Cheikh Mouhamadou Moustapha muy njaboot gi muy taalibe ñépp ñu ngi lay woo ci bis bi te xam ne bis bi Cheikh Mouhamadou Moustapha Massamba da koo fonkoon lool maa ngi fàttaliku bi mu fi mujjee fii la gaara otoom woo Cheikh Mouhamadou Fadal ma ànd ki rakam ñu fekk ko fii ci pénc bi nuyu ko waaye dafa bëggoon a dugg ñu jéggal ko ni ko sëñ bi jéggal nañ la ko àggal nga noppalu ko mu daal di àgg noppalu ko kooku nag buñ ko dippee bis bi ak digganteem ak sëñ Modou Fatih Xari ni meloon loolu boo leen ko aju kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ci ci daaray alxuraan yi sëriñ maam sëriñ Dieng ñu ngi la ci woo nga ñëw ci jàpp ci bis ba jàpp ca waxtaan wa teew fa wasalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi mina shaytaani rajim alhamdulilahi rabbil alamin bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah ñu ngi sant yàlla bu baax jëlee ndigal ci suñu kilifa gu tedd gi Cheikh Modou Fadal xalifa sëñ Modou Fatih Xari ñuy wax ci turu njabootu sëriñ Modou Fatih Xari ñu jigéen ñëpp ci ndigalu sëñ Fall di woote ci mbale mi nag muy àjjuma bii di ñëw tombeek la 7 ci weeru tubaab maa ngi woo fédération yi nga xam ne ñoom laa bokkal mbale mi muy fédération kuréelu soppe Maam Cheikh Ibra Fall ci njiital Serigne Mokhtar Ndiaye ak fédération Matlaboul Fawzayni set setal ci njiital Serigne Abdou Ndam ak Serigne Sang Diagne Serigne Abdou Sall
ak fédération Matlaboul Fawzayni ONC ak waa Miftahul Xuyoor waa Mawahibou Nafi ñu ngi woo ñëpp rek képp koo xam ne asxaabul jannati bi soxna May Busa képp koo xam ne ñoo bokk di yëngu ci mbalem mi maa ngi leen di woo di ci woo waa Daaru Musi waa Daaru Salaam waa Daaru Xudoos waa Mbàkke Kajoor penc moo xam ne mas nañ faa dem rek di bale ji ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa ñoo ngi leen woo ci suñu dëkk bu tedd bi ji Daaru Karim ajjuma bii di ñëw tombeek la 7 ñun nag ñoo ngi déparé ci kër Sëñ Tuubaa gi nekk ci jumaa ji bu 8h jotee nañu fa ñëpp fekk képp ku bëgg a dem ci mbalem boo fa ñëwee dinañ la jox loo dugg dinañ ànd ak yow ba Daaru Karim ñu seetal dëkk bi su loolu jàllee nag ñu ngi woote waat ci màggal gi ci turu njabootu ko Sëriñ Modou Faty Khary ñu jigéen ñëpp di woo xarit yi ak soppe yi am di jàmm yi di ko yëgal kilifa diine yi kilifa aada yi fépp ab soppe ne rawatina nag waa ahlu café tamit ñu ngi woote fépp koo xam mas nañ faa teew rek ci waa ahlu café di liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu ngi woo ñoom ñëpp ci màggalu Daaru Karim gi ñuy màggal Sëñ Modou Faty Khary di fàttaliku suñu jàmbaar yi sëñ Cheikhoum Sëñ Modou Faty Khary di woo première dame Marème Faye Sall tamit ñu ngi ko koy yëgal ak kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp ñu ngi koy yëgal ñëpp xare yeeg soppe bàyyiwuñu kenn asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil aalamiina mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër sëñ Masamba waa kër sëñ Modou Faty Khary dañuy tàmbali di wax ne alhamdulillahi almujibi dil qadar man xassana fadlan bi leylati alqadar muadiman li sha'niha fi ddahri xata gadar xayran min alfi shahri di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax jërëjëf sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di sànni kàddu yi nga xam ne sëriñ Fàllu mi ci joxe ndigal dafa fekk ne jëwri ñoom sëriñ Basiiru daa nekk ci leneen ndigal mu sàkku mu jotal ay kàddoom di ñaan sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy porte-parole kër gi te yàlla diisal yaram bi moo yofal ko ba mu dellu siwaat bu baax ci suñu wet di leen xamal ne sëñ Fàllu nee na bis bii nga xam ne way juróom amutoon lu dut moom mësta woote benn bis bu dut bisu alxuraan bii nga xam ne yàlla nee na wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazal bis boobu képp mooy bisam mooy bisu alxuraan bi nga xam ne sëñ Tuubaa daana wax ne bihi zaala gammi xiina amsaktuhu hudan sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahba sëñ Tuubaa nee na yoon wi mu tegal mu jub kocc yoon wi mu tegu mu jub kocc nee na li ko may mu mën cee tegu tam jub kocc mooy alxuraan ci la jubale boppam ku ko yaakaar ci la lay jubal kon sëñ Fàllu nee na ci ndigalu kilifaam sëriñoom sëriñ Mamor mi nga xam ne mooy sëñ Masamba te mat ko sëkk njaboot gépp tënku ci gannaawam mi ngi ziyaare sëriñ Muntaxa di ko yëgal bis bii nga xam ne moom rekk la am muy bisu sëñ Modou Faty Khary waaye muy bisu kër sëñ Masamba waaye muy bisu lislaam nag sëñ Abdou Dieng nee na léegi xayrun min alfi shahrin waaye nag tanazzalul malaaikatu war ruuxu jooju kat du rekk ataf waaye dane yàlla dafa wax ne malaaka yépp ay wàcc waaye nag ci manière bu exceptionnelle mu wax ne jibrilu sax tey wàcc nee na bu ñu wàccee duñ yem ci wàcc képp waaye dañuy ànd ak pouvoiru signature maanaam lépp lu fi nit def duñ bind dem yët ko borom bi mu dogal ko waaye borom bi nee na lu ngeen signé rek wéy na min kulli amrin pouvoir yépp la ñuy yore kon bis bu dee rafet rek melut ne laylatul xadar laylatul xadar gu ren gii nag laylatul xadar du ma ne mat na bis waaye dama ne ëpp na bis waaye gu ren gii nga xam ne sëñ Cheikh dafa dugg ci biir gënati naa tax mu ala dawme ñu ngi ciy woo képp ku mu bokkal sëriñ Touba sëñ Fallou nee na jamono ji jàll ñëpp ak Covid beek yu mel noonu taxoon na xëy na ñu gën a wàcce ngir di respecter ay restrictions sanitaires waaye nee na bis nekk tey daa bëgg na ngeen taxaw sëñ Cheikh bu leen xoolee fii ci àdduna ngeen nekk ci gannaawam na xolam gën a sedd fa mu tëdd na xam ne lim bàyyi woon dara yàqu ci te nag sëñ Cheikh gor la ndax bi mu demee bay dem mënoon naa wutalu njabootam beneen bis waaye du daa dugal boppam ci laylatul xadar kon sëñ Fallou kaddu yi bu ci dara dëngee nga jégal ma lu ci jub rek sëñ Fallou ak i rakkom ñooy woo àdduna bépp ñu fekk ko Daaru Karim
taxawaayu sëñ Modou Fati Xari ba sëñ Fallou nee na mi ngi koy yëgal autorité étatique yi ak autorité traditionnelle yi nga xam ne ñoom la daan àndal bis bi gannaawalu ci kenn la tàmbalee ca président de la république ba ca opposition bi képp ku mu bokkal Sénégal mi ngi bokk ak yow bis bi na ñëpp ñëw dana def cérémonie officielle bi nag ren bëccëg lañ koy def ci 15 heures bu ñetti waxtu jotee ci bëccëg ci la sëñ Fallou def cérémonie officielle bi fii ñu toog ànd ko njaboot gépp ñu waxtaan ak Sénégal waxtaan ak askan bi waxtaan ci suñ biir nee na képp ku bokk ci njabootuk Serigne Touba ak foo ci mën a bokkee sëñ Fallou nee na mi ngi lay woo képp koo xam nitug diine nga ci Sénégal sëñ Fallou nee na mi ngi la ciy woo kon nag cérémonie officielle 15 heures lay nekk fii ci kër sëñ Modou Fati Xari gi ci Daaru Karim kër sëñ Modou Fati Xari bu guddi jotee nee na képp ku mu bokkal sëñ Modou suñ dalalee gan ñi ci bëccëg gi waxtaan ba noppi mi ngi sàkku ñëpp ànd ak moom toog ci wetam ñu fanaan ci bâche bi jàkkaarloog taalibe yi ak magi taalibe yi bu ko defee ñu waxtaane nag guddig laylatul xadar goo xam ne l'islam képp lay doon daray politique du ca nekk daray àdduna du ca nekk ñu fas yéene nekk fa rek di durus di jàng xasida di waxtaane Serigne Touba nag di bége Serigne Massamba. jëf Serigne Abdou Samad Mbacké kon mbokk yi yéen a ko dégg ni ko Serigne Abdou Samad waxee ci turu Serigne Fallou xalifa Serigne Modou Fati Xari bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu Serigne Fallou nag ñépp la fi nekkal ñépp la àndal ba tax na ma ngi koy yëgal ñépp ginnaaw bu mu ko yëgalee autorité yi nee na ma ngi koy yëgal te mboolem ñi nga xamante ni ñoo yore ndombal tànk fii ci département bi ak ci région bi di ko yëgal préfet sous-préfet gouverneur waaye nag maire bu Touba Abdoul Ahad Ka di ko yëgal nag président conseil départemental Serigne Fallou Mbacké di ko yëgal te mboolem député yi nga xamante ni ñoo fi nekk yépp ak mboolem chef de village yi nga xamante ni ñoo aju ci Touba Mbacké bàyyiwul benn chef de village bàyyiwul benn délégué de quartier ñëpp Serigne Fallou Mbacké ma ngi leen ko yëgal dégg ngeen itam ni ko soxna maam Issa Mbacké ahlu café waxe mbale mi soxna maam Issa nee na ma ngi ci soññi jigéen ñëpp juróom-ñaari fan ci weeru avril incha allahu ci la ñuy amal mbale mi dégg ngeen ni ko soxna maam Issa waxe bis bi jàng alquran la ak xasida ak berne ak ziar bu ñu demee ba 3 heures ci la ñuy amal cérémonie bi guddi gi nag waxtaane baaxuk sallallahu alayhi wa sallam waxtaane tam Serigne Touba ndogu yi dara soppeeku ci Serigne Yaxya mi ko daan taxawu na mu ko daan taxawoo fa mu ko daan taxawoo ak ñam ko daan àndal noone képp la fa yéene amee dara soppeeku ci Serigne baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye ñuy fàttalee nag bis bi ñu tuddee Serigne Moustapha Massamba fukki fan ak benn ci weeru avril Serigne bi ma ngi koy yëgal ñëpp di ci woo ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu